salaamaaleykum sama gars yi lii du résumé d'actualité lii samay waxi bopp la te maa ngi koy jëmale ci njiitu réew mi Sénégal muy président Macky Sall man dama xamul président ba fan nga bëgg a yegg wala fan la situation bi war a yegg pour nga génn arrêter hémorragie bi maa ngi lay laaj yow président de la république kañ nga nar a jël décision mbir yi arrêter mbaa mu dakk président deret jaa ngi tuuru ay doomu aadama ñu ngi ñàkk seen bakkan ci ay manifestation dégg nañ Pape Malick Ndour waxam xeebu na lool waaye faluñu ko moom ak ñi jot a wax ñëpp ci gouvernement bi faluñu leen waxuma waxi far waxuma waxi politique waxi sénégalais lambda buy xëy di daani dooleem di xool nu mu dundaleeg njabootam loolu laay wax sénégalais yi sonn nañ depuis bi ma xëyee ba léegi maa ngi wër gaz ñu ne ma gaz amul parce que nit ñi boutique yi amatuñ gaz pénurie de gaz dafa commencé installé wu parce que ñi koy indi ci boutique yi amatuñu possibilité indi ko parce que dëkk bi dafa am ragal gu fi installé wu psychose moo fi installé wu waxuma waxu yàq yi waxu loolu bien matériel la nit ñi ñoo ko moom mën nañ koo liggéey seenu ñaq la li may wax mooy bakkan yi tuuru deret ji di rogalaat ci réew mi président bu amee cut bu dee Turquie wala bu dee feneen da ngay génn tweeté bokk ak ñoom naqar woowu lu war a tolloog fanweeri bakkan rot dañ ci dossier bii ñu ngi lay nekk di la déglu yow rek yaa mën a jël big xaatim dara communiquer wala nga génn jàkkaarloog sénégalais yi wax leen ñu delluwaat ci calme ne am na lu décision bu am jël revenir naa ci yow yaa am prérogative yooyu keneen amu ko ci Sénégal faluñ kenn ci sa ministre yi yow yaa leen nommé ñun yow la ñu fal suñu garantie sécurité yow yaa ko yor ñun ñooy reyante ci suñu biir ci quartier yi lu ñu nekk Guédiawaye Pikine nangam di reyante ñun ñooy reyante am na leneen lu ci dolleeku loo xam ne musiba wala fitna boo ko yee di nga xam fi muy tàmbale waaye mënoo xam fu muy yegg am na ñoo xam ne dañuy sàcc am na ñoo xam ne dañuy profito ñu dem ñu fay leen journée ñu yor ay balu pistolet réel ñii yor ay jaasi gobar ñii yor ay mbolde di dóorante ci suñu biir di reyante pendant ce temps yéen a ngi ci jàmm amu leen benn souci ñun ñoo am souci parce que ñeenti fan a ngi nii xëyuñu liggéey defuñu dara amuñu benn activité bu ñu mën a def man ci liggéey laa jógee ñi ma doon liggéeyal nee nañ ma mënatuñ koo def parce que wóor dëkk bi wóorut tabaski ñaar fukki fan ak juróom benn moo ci des président ban instant nga xalaat ne moom nga war a génn kenn du la forcer parce que dégg naa bëggoo ku lay forcer ci njëkk ak teraanga lañ lay ñaan waaye kilifa du ñig président maintenant day dagg deesu ko def aw askan kenn du doxaleeg moom noonu fipp yi bari na y a trop de dégâts y a trop de pertes en vies humaines te bu la neexee tey loolu dakk bul topp ñi naan la waaw gëmmal dóor loolu du waxu kilifa da ngay jekku war a dóore baale ñu ngi lay jéggalu Sall Ngari